ëpp solo ci xam-xam yi nga xam ne kenn ku ne war naa taxaw ci sàkk ko mooy xam-xamu diine. xam-xamu diine farata la ci nit ku ne mu taxaw temm ci xam lépp lu aju ci diineem, lu aju ci wàllu jaamu yàllaam. waaye mbooleem jëflante yi nga xam ne da koy def te du jaamu yàlla, lenn lu nekk war naa xam na ko lislaam bëggee ak na ko lislaam santaane mu defe ko noona. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu mën a doon góor wala jigéen. sàkku xam-xam googu nag dafa séddalikoo ñaari xaaj. dafa am xam-xam boo xam ne sàkk ko farata la ci jëmm ju ne nga xam ne kenn mënu la caa yóbbaale, te loolu mooy xam say farata, xam lépp lu aju ci nooy jullee ak nooy woore ak nooy joxe asaka ak la ca aju lépp. sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu dafa àddu jox ndigal képp ku aju ci moom ne képp koo xam ne nii ab murid la bu aju ci man te yàlla rekk tax, maa ngi lay digal na nga jàng lépp loo xam ne mukallaf war na koo xam. moo xam lu mukallaf war a xam tam aju ci pas-pas, wala lu mukallaf war a xam tam aju ci lislaam, mooy julleek woor ak aj makka ak nat asaka, ak lépp lu mukallaf war a xam ci jikko yu baax yi, digal naa képp ku aju ci man na nga ko xam. mu mel ne kon ba ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee jëm ci digle sàkku xam-xam, benn jullit amatul sañ-sañu def lu mu xamut ci diine wala ci jëflante. waaye bi ndigalul Sëriñ Tuubaa jugee topp ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, benn murit sañu tuta def dara lu mu xamul la ca lislaam wax. ñàkk a xam li lislaam wax ci li ngay def di julli wala ngay woor wala ngay def benn jaamu yàlla wala ngay jaay wala ngay jënd, te jëflante boobee ngay def la ca lislaam wax xamoo ko, Sëriñ Tuubaa nee na loola jëf ju xaraam la joo xam ne ku koy def yaa ngi yóbbu sa bopp ci alkande, ku koy def yaa ngi tooñ sa bopp. xultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri xilmi hukmi sharhi fa zannasu dalilun qat'i. araam na ci mukallaf muy def genn jaamu yàlla wala genn jëflante te xamul la ko ca lislaam wax. xam-xam boobu nag li koy maye mooy sàkk ko. ku toll ci jàng te ñu war koo taxawu ci jàng nga taxawu ko ba mu jàng ba xam la war a xam. koo xam ne nii magum jëmm nga weesu nga dem ca daara ja di jàngi, la la war mooy boroom xam-xam bala jege lépp loo xam ne nii lu la lënt ci sa diine la nga di ko laaj te bañ ca am benn kersa. la xayaa fi diin mooy diine àndut ak kersa. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax ne nit ki bis bu set su xëyee war naa dolliku xam-xam lu mu néew néew néew. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daa muslu xëy jant bu fenk ba so te dolliku ca ab xam-xam. bis bu mel noonu yonent bi daf ci daa muslu. moo tax sëriñ bi ne wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman waxmal bihi mudaarika. nit ki saa yoo xëyee war ngaa dolleeku ak xam ci sa diine, ak xam ci sa diine, ndax xam-xamu diine mooy xam-xam bi am njariñ. ñu bari dañuy xàjjale diine ak jamono wala diine ak adduna te mënuñoo tàqalikoo, ndax diine dafa ñëw ngir defar dundub doomu aadama bi ci adduna, waaye dafa ñëw ngir dimbali nit ki ngir mu sàkku dund bu koy jariñ ëllëg yawmal xiyaama. kon diine mënut a tàqalikoo jamono. jafe-jafe bu dal nit ñi rek ci ñàkk a xam seen diine la juddoo, waaye bu kenn ku nekk jéemoon a xam lépp loo yëngu wala jéego booy séq la la ca diine wax nga di ko def, jafe-jafe yi dana néew lool. ndax amul lenn loo xam ne diine bàyyi na ko te waxu ca na ca jaam bi war a taxawee. suñu xoolee jamono jii ñu nekk, jikko yu ñaaw yi nga xam ne
dafa lëmbee adduna bi yaatu lool. jëf yu ñaaw yi, lekk riba gi, sàcc gi, naxante gi, rey gu bari gi, atte yi nga xam ne teguwul ci yoon, ñaawteef yi nga xam ne dafa aju ci wàllu njaalawoo yi ni demee, ak jeexi maanaam nit ñi roy gi ñuy roy ñoo xam ne du suñu royukaay, loolu lépp mi ngi juddoo ci ñu ñàkk leen a tàggat ci diine. njaboot gi ñu bañ leen a tàggat ci diine, bañ leen a xamal seen diine, ndax nit ki su fekkee ne dafa judd ci diine te xamaluñ ko su màggee du ca mën a jëf-jëf yoo xam ne day dafa diine gërëm. kon waajur wu ne am na responsabilité bu mag ci yar ak njabootam ci diine, xamal leen diine. la njëkk ci jàng diine nag mooy nit ki boo amee doom ba mu toll ci jàng nga yóbbu ko mu jàng alquran, su ca noppee ba mokkal ko wala mu xam ca lam ca war a xam nga jàngal ko diine, ndax loolu mooy tax bu ëllëgee mu mën a jariñ boppam, man laa jariñ, mën a jariñ société bi nga xam ne moom la nekk. waaye adduna ji nga xam ne day jeex te dund giñ fiy dund taxul yàlla sàkkuñu ngir ñu dund ci adduna, waaye dañoo sàkku ngir ñu nekk ci adduna di fi liggéey ngir lu ñuy jariñ ëllëg. adduna jooju nga xam ne nag day jeex te taxul yàlla sàkkuñu, nga jur sa doom dugal ko daara joo xam ne nii la mu fay jàng lépp lu koy jariñ ci adduna kese nga ciy séentu, te njariñ loolee mën naa am mu am, mën naa am mu bañ a am, mën naa am it bu ca jotee du ko mën a jariñoo ndax xamul yoon wañ ca mën a jariñoo dëgg. kon ab jullit li war ci moom te dagan ci moom mooy su amee doom mu yar koo yar diine, xamal ko diineem njëkk, ginnaaw ba lu mu mën a xamaat ci bu adduna mu xam ko. te nit ki saa yu xamee diineem du réere addunaam, ndax li ma wax de léegi mooy diine mooy jagal adduna mënta jag lu dul ci diine, dund adduna mënta jag lu dul ci diine. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal. dund adduna gi ku ci bëgguta am gàcce, ku ci bëgguta am toroxtaange, da ngay jiital jàng ci jëf. bala ngaa jëf dara da ngay xam la ca sa diine wax. te mbokk yi bokk na ci gàcca jaam bi taxaw ëllëg ci kanam boroomam, yàlla di seet jëfam gis ne kat moom daray àdduna umpuleew ko, lépp luy tax a dund ci àdduna wala luy tax a jariñ ci àdduna xam na ko ba mu jeex tàgg. yeewu na ci àddunaam gépp gi yeewu, waaye mbirum diineem xamu ca dara loolu gàcc féetewu ko kaw. loolu la ñu Sëriñ Tuubaa di jàngal ci Masaalikul Jinaan di wax ne nit ñi de ñu ci ëpp ci ñoom saytaane daf leen a nax. ni leen saytaane naxee mooy wëlbati seeni xel jëmee leen ci ñuy sonn di jéem a xam loo xam ne amalu leen njariñ. xam-xam bu amul njariñ boobu nag mooy xam-xam boo xam ne njariñul àdduna rek nga ciy séntu, waaye doo ci séntu njariñul àllaaxira. daan ne nag bu bëggee génn ci nax yooyu nga xam ne moom la saytaane naxe, dañuy wëlbatiku di sàkku xam-xam bu am njariñ. xam-xam bu am njariñ nag mooy xam-xamu diine. xam-xamu diine boobu nag ngir nit ñi mën koo xam, boroom xam-xam yi am nañ ci wàll bu rëy buñ ci war a taxawee. waaye imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci jàkka yi am nañ ci itam wàll bu rëy mooy gën a jege nit ñi ci di leen xamal seen diine. xew-xew bu xew ñu wax leen la ca diine wax, taxawaay ba ca ab jullit war a am, fa ca ab jullit war a tàmbalee ak fa ca ab jullit war a yem. nit ñi itam war nañuy def seen yitte ci diine, jaral leen ñuy jug di gëstu ji di laaj, te bañ a doxeen leen neexe rek. ndax kat Sëriñ Tuubaa nee na man fa'ala ma sha'a laqiya ma sha'a. képp kuy doxee lu la neexee loola naqare rek ngay dajee ëllëg. kon sëriñ bi itam wax na ne ñàkk a jàng sa diine lépp lu la ko teree def wala képp ku la ko teree def rek na nga xam ne kookee mooy sa saytaane yow, mooy sa saytaane. moo xam la la teree jàng jumtukaay la, moo xam la la teree jàng nit la wala leneen lu mën a doon. waaye daal doomu aadama lépp lu la teree jàng sa diine wala ku la teree jàng sa diine rek da nga xam ne kookee mooy sa saytaane. wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laa'inil mujrimi.
te xel nanguwut nit ki jub ne day topp yàlla wala day jaamu yàlla te jàngul nan la ñuy jaamoo yàlla xamul diineem loolu xel nangu ko moo tax sëriñ bi ne ab dof dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa bëgg a topp yàlla te jàngul te xamul nan la ñuy toppee yàlla wa man tajarrada li taahatil jalili qabla taallumin fa xumrun la nabil jàng nag buñ ko waxee nekkul dem ca daara ja rek yor alliwa wala yor téere di jàng moom liñ ci jublu mooy lépp looy def nga xam noo ko mën a xamee làkk woo ko mën a xamee jumtukaay boo ko mën a xamee jàng rek la nit ki kon ngir nga xam sa diine aajo woowul ngay dégg arab aajo woowul ngay dégg français làkk boo dégg rek war nga caa mën a xamee sa diine kon nag kenn ku ne war ngaa def sa yitte ci waxtu wu ne ngay jéem a xam sa diine loo xamut ngay jéem a xam sa diine ci loo xamut diine jooju nag ñu war a xam dafa séddalikoo ci ñaari xaaj mooy ay jaamu yàlla ak ay jëflante jaamu yàlla yi dafa takk ci juróomi mbir mooy julli wala dafa takk ci ñeenti mbir muy julli ak woor ak aj makka ak natt asaka yooyu dafa am ay mbir yu ca ne muy ay farata ak ay sunna yoo xam ne nii képp koo xam ne xamoo leen sa jaamu yàlla googee day xel mën na caa bañ a dal xel mën na caa bañ a dal bu dee jëflante gi mooy lu mel ne jaay ak jënd ak denc soxna ak yu demee noonu loolu itam farata la nit ki lépp lu mu cay def mu xam ko benn mu fekk mu jàng ko wala lu mu ca nar a dugg bala caa dugg na laaj ba xam lii lan la ma ci diine sant fan laa ci war a tàmbalee fan laa ci war a yem njaay mi may def lu araam ci jaay lu dagan ci jaay denc soxna nit ki lan mooy àq borom kër lan mooy àq soxna fan la góor war a tàmbalee fan la war a yem fan la jigéen war a tàmbalee fan la war a yem nit ku nekk war ngaa taxaw ci loolu nga di ko xam waxtu bu ne loo ci xamul nga di ko laaj waaye daal gàcce weesu wut yeewu ci sa àdduna ba ne jar te sa diine xamoo ci dara loolu gàcce kese la ak ndof la itam koo xam ne ndof bu rëy la ndax àdduna ji nga xam ne bis day jeex te bis bi set ngay gis luy firndeel ne day jeex ndax bis bu set nit judd ci sa kanam daal di sosu nga xam ne kii mi ngi doog a ñëw àdduna bis bu set nga gis nit génn àdduna mu wóor la ne kii àddunaam jeex na te ni àddunaam jeexee noonu la sa àdduna di jeexee yow nga sax di sàkku àdduna wan ginnaaw sa diine loolu daray àdduna jëru ko kon nit ku ne war naa góorgóorlu ci waxtu wu ne muy jéem a xam diineem ma di ko baamtuwaat nag diine jooju xam ko du la tee xam sa àdduna nit ki saa yoo xamee ne jàng nga dul diine ba yeewu ca te xamoo dara ci sa diine ba tey du tee da ngay wéy di doon ab jaahil da ngay doon di wéy di doon koo xam ne nii ku réer la waaye saa yoo xamee ne la nga war a xam ci sa diine xam nga ko ci jëflante ak jaamu yàlla na nga xam ne yow yaay ko yeewu gi na nga xam ne yow yaay ko yeewu gi ndax suñu borom ci alquran day tudd ñi nga xam ne ñooy ñi yeewu ñooñu ñooy ñi nga xam ne mbir mu nekk la leen ci yàlla sant xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu xam gu mu xam solos xam-xamu diine ak sàkk ko moo tax yoonu murid bii ci ñetti keno rek moom moo ko téye ñetti keno yooyu ba ca jiitu nga xam ne moo ci ëpp solo mooy xam-xam bu am njariñ xam-xam bu am njariñ nag mooy xam-xamu diine sëriñ bi dundam gépp daf ko daal dénkaane ci jàng te boole ko ak ay teggin wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi ma al aadaabi yéen ñëpp maa ngi leen di dénk sax ci sàkku xam-xam waxtu wu ne te boole ko ak ay teggin diirub li mu nekk ci àdduna jàng ak jàngale la fi nekkee ak yar amul wenn waxtu julli wu jot te sëriñ bi daawul joxe ab bind ci mag ñi dundam gépp daf ko daa jàngale lépp luy tax nit ñi xam seen diine it daf ko daa jëfandikoo àggoon na ci daa ñi nga xam ne mënuñoo jàng ba ci ñi nga xam ne sax jàng nañ ba sori mu di leen tombal ay tomb ci diine mu di leen tombal ci suuf di leen jàngal tomb yoo xam ne nii ci wolof la leen koy wax tomb yoo xam ne nii yu leer naññ lay doon loolu lépp ngir sonn ci nit ñi xam seen diine loolu lépp ngir soññ nit ñi njaboot gi ko yàlla boole la muy góor muy jigéen kenn ku ci nekk daf la daa gax ci jàng ba xam sa diine ñi ñuy tuddee ay waa këram mooy ay soxna yi nga xam ne dañuy ñëw ci biir kër ga kenn ci ñoom daawul ñëw di togg ko yekk rek
waaye ku ci nekk rek boo ñëwee da ngay dal bis bi nga ñëwee ci ngay dal di jàng say farata di jàng sa diine ba amul kenn ci ñoom koo xam ne nii da nga réere dara loolu itam muy lu ñu war a roy kilifa yi war nañuy xamal seen njaboot rawatina njaboot bu jigéen bi ndax ñu ci ëpp dañoo jàpp ne soxna si nga yor ci biir kër gi jàngal ko wala xamal ko loolee lu faat la wala lu jomb la te loolu warteef la ci góor bu ne sa soxna lépp lu mu réere ci diineem yaa war a taxaw ci mu xam ko soo ko xamee yaa ko war a xamal soo ko xamul war ngaa wuti ko xamal soo ko xamul war ngaa wuti ko xamal mbaa lu ko mooy bu ëllëgee boo tasee suñu borom dana bokk ci responsabilité yi nga xam ne suñu borom daf koy laaj nit ki sëriñ bi nag loolu wane na ci aw yoon ba tey am na ci soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kër gi koo xam ne bi mu noppaloo sëriñ bi dane mësta am benn bis bu mu xëy te jàngul da bindu xam-xamam ba ci tey jii mu noppaloo laataa mu génn àdduna jàng na bindu xam-xamam njaboot gi nga xam ne moom la àndaloon ñi ay taalibe yi ku ci toll ci jàng du la def loolu lenn lu dul jàng ku ñëw te weesu jàng te xamu ko la nga war a xam am na ay waxtu yoo xam ne nii day jàngale rek nett li nañ ci benn nett li bu doy waar ni mu ko daa defee nga xam ne saa yu jullee day ubbi barrière bi jàkkaarloo nit ñi xamal leen yàlla wax leen ci diine soññi leen bis mas naa ubbi ne jege si leen am ko wax ca kaw daal ne jege si sëñ bi nee na ngeen jege si mi ngi tàmbalee waxtaan sëriñ bi ne waxtaanuma damay jàngale kon day war a aw yoon foofu ne waxtu wu ne ñi xam dañoo war di jàngale ñi xamul dañoo war di jàng bi mu nekkee ci géej gi de bind na leetar maam Cerno ne ko maa ngi lay digal na nga digal njaboot gi neel ñi xam nañ xamal ñi xamut nañ dañ ci ñi xam ñu xamal leen te kenn ku nekk it na nga fexe ba lépp loo xam mu néew wala mu bari na nga ko jëfee te boole ci ay teggin ndax lislaam jëpp ci ñett yooyu rek la tege mooy ci xam-xam ak ci jëfe te boole ko ay ab yar kon kilifa bu ne moo xam kilifa kër nga moo xam kilifa dëkk nga moo xam kilifa réew nga war ngaa taxaw temm ci njaboot gi la yàlla dénk nga xamal leen xam-xam boobu nag bu ñu koy wax mooy xam-xamu diine mooy xam-xam bi am njariñ ndax Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam bi lay xamal sa sikki bopp ngir nga mën ko defar te loolu moo di xam-xamu diine kon nag ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu di ñaan suñu borom mu nangul ñu te doolu ñu tawfiq te defal ñu ak taalibe te Sëriñ Tuubaa nangul ñu suñu taalibe te gërëm ko barke Seexul Xadiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh